donc je crois que di am solo au fait. Ouais. mooy le déplacement de Diomaye Faye. nit ñi comprendre enjeu yi ak njëriñ bu mun a amal ñun africain njëriñ bu mun a amal ñun sénégalais ñun ñu taka fal. Donc on s'en félicite sur ce déplacement et puis que parce que ñu toog nañu tam à un moment donné crise bi fi amoon bi ñu gis risques yi nga xam ne am donc bu dara amee ci àdduna dara bu amee ci àdduna moom mooy dafay nekk aussi opportunité pour réew pour ñenn ñi bi fi attaque 11 septembre amee bi ñu demee ba le rapport du FBI CIA et cetera bi ñu ñëwee teg ci table Bush ni ko xaalisu Amérique dafa bokk ci li financer le terrorisme moo di seen investissement bi ñu def ci domaine pétrole ak gaz foofu ci golfe bi donc ci loolu incident boobu tax le gouvernement de Bush encourageait les compagnies américaines de se tourner vers l'Afrique. C'est là où on a commencé à assister de nouvelles découvertes en Afrique, surtout avec le Ghana. Après, on a assisté à d'autres, le Tchad, le Sénégal, etc. Donc, dafa am li am ci àdduna mu tourner mu jubal ko ci réew. Covid bi tax na ñu bari ubbi seen bët. gis ni Amérique ci boppam sax ubbi bëtam. xool ni yu bari ndekete daawul ni ko woon sax dafa di fii. Chine la daan jóge ba nit ñi di xëccoo fii ay papier toilette. Donc opportunité kii boobu bu mu amee ni Covid bi am kii mu nekk une crise sanitaire bi ñu demee ba gis loolu am na opportunité nga xam ne taxaw na ak suñu réew surtout que le Sénégal était déjà en avance sur plusieurs pays avec ay liggéey yi nga xam ne Institut Pasteur bi ñuy dénoncé def nañ ko donc tey c'est une chance ñu dem tey ji di fay am ay firme ak fi nga xam ne fa nañuy traiter les vaccins bon ñun de ci vaccin nañu màggee te gis nañu njëriñam donc du lu ñuy découragé te vraiment moom lay wax rek toujours les déclarations populistes yoo xam ne nit ñi dañ koy wax tey ji koo ci laajoon Institut Pasteur ci yan anam nañ ko soxalee ci yan anam nañ ko taxawalee njëriñam ak il aura des problèmes importants après bu ñu jógee on di def des trucs de Bara Ndiaye des trucs c'est des trucs nga xam ne il faut le dépasser. On est arrivé à un moment où les gens doivent travailler. D'accord. ci loolu la ñu nekk adduna bi moo toll ci loolu. on n'a pas gardé la ligne. on laisse continuer quoi. waaw léegi ma jël auditeur bi rapidement salaamaaleykum. allo. waaw bisimilah. waaw ñu ngi ziar auditeurs yëpp. bisimilah rapidement oui dellu ziar baax. waaw léegi man dama gis ni africain yi am na yenn discours yoo xam ni dañ ko war a xoolaat quoi. ça veut dire. parce que xam nga développement da ngay jàngi xam-xam ba pare gis nga boo gisee Japon ak ay Chine yi ñu développé du ñoom ñoo tëb rek développé seen bopp dañ dem jëlee xam-xam bi ci tubaab bi comprendre nga. waaw surtout le Japon dañu dem jàngi ci tubaab yi ñëw indi gëm seen bopp développé mais xam nga boo ne yow da ngay def rupture totale parce que tout simplement ñi ñoo la coloniser woon mais loolu amul sens. amul benn sens. yow coloniser nañ léegi te indépendant mais Amérique bi kan moo ko coloniser woon c'est les Anglais. pourtant ba léegi ñu ngi dem ak ñoom ñu ngi nekk ay partenaires. est-ce que xam nga Canada ba léegi amaguñu seen indépendance totale. Canada ba léegi amuñu président buur la ñu am te buur bi mi ngi Angleterre. ñu bëri xamuñu loolu. dañ leen coloniser mais pourtant ñu ngi dem ak Angleterre di jokkoo ak ñoom amul benn problème. mais lu tax ñu jàpp ni France daf ñu teg benn genre bombe suñu kaw wala dara xam nga ba lu ñu wax rek ni non France dégage. mais quand même on est tous d'accord que ne am na ay réalités yoo xam ne nii yu doon am yoo xam ne nii danañ ko war nañ ko xoolaat.
waaw mais loolu on est d'accord voilà ñun ñooy nangu yenn affaire voilà léegi nag dootuñu ko nangu ñu traité ak France traité ak beneen dëkk yi ci àdduna bi yëpp mën nañ traité ak ñoom. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee loolu def sa intérêt nga c'est xool ça ko xam nga ku ñu koo xam ni rek am nañu intérêt ak moom war nañu mën a def ak moom ay traité wala lu mënti doon. d'accord comprendre d'accord waaw mais nekkul ni da ngay xool benn dëkk rek ciblé ko ni non. dëkk bi lu ñu def baaxul non mais on a beaucoup de choses à apprendre effectivement waaw si dëkk yëpp quoi du Europe pour mënti doon ñun on n'est pas ça nekkuñu dëkk boo xam ne dañuy téye rek ni xam nga nekkuñu dañu ci comme des esclaves quoi. d'accord on a compris. am nañu droit dem dëkk bu ñu neex ñu wax ak ñoom mais ni ñuy waxee noonu dafa mel ni xam nga xaw ma lan laa ko mën a expliquer daal dafa mel ni daal France moom daal man xaw ma lan la gars yi daal dafa mel ni France daf ñu def dara quoi alors que vraiment lu bëri la ñu def. waaw France nag def nañu lu bëri on est d'accord mais nag mais quand même la woon woon na en tout cas man jërëjëf auditeur bi kontaan naa trop. mais xam-xam. waaw allô pardon xam-xam bi je pense que ne ñu ngi ci yoon bi et ñu bëri ñi waxaguñu en tout cas xëy na tamit amul solo trop mais en tout cas bi président Diomaye ñëwee ñi nga xam ne ni président Macron ñëw na tertu ko vraiment moi ça m'a fait plaisir personnellement. Et yére bi mu sol aussi it means a lot xëy na ci ñenn du dara mais man pour man it means a lot et je pense que ne tamit ñoom seen bopp xam nañ ne même avant même gouvernement bii di ñëw France xam na ne la woon wonni na ça c'est sûr et puis on avance quoi maintenant dama bëgg ñu ñëw rapidement Marie-Jeanne ma bàyyi la nga daaneel su ko defee parce que dañuy ñëw ci affaire li xew ci mutuelle bi foofu ci campagnat. voilà loolu boobu xam naa li ma ko fekkee mais xaaral ma yeggali. waaw ma bàyyi la nga tàgguwaale parce que xam naa ne nee nga da ngay dem. ñu ngi lay avant may remercier commencer ma kii excusé wu ci docteur Thiendella. d'accord bu fekkee ne moo conformiste bi daf ko naqari. ma koy jéggalu ci li mu wax basé ci li mu wax moo tax ma wax ne conformiste mais daf ma jugement ci en général ci sa live. parce que xamuma la. Marie-Jeanne excusez-vous nga on avance ñu dem ci leneen voilà. yaa ngi may dégg. waaw dégg nañu waay. donc maa ngi excusé bu baax ci loolu. di wax rek ci loolu ne man awma kii nu ñu koy waxee saxati xam-xam bi sénégalais di wax am préfixe suffixe sa kanamu tur ça ne veut pas dire que ne yow yaa am xam-xam bi parce que loolu moo ñu tardeel ñun africains yi surtout sénégalais dañoo bëgg affaire du titre comme quoi que ne parce que yow yaa yore titre bi yow rek yaa xam. mais Marie-Jeanne ki ko jàngi woon moo ko xam nag. non sérieusement non ki ko jàngi woon moo ko xam waaw. waaw mais ki ko jàngi woon ki nga xam am na koo xam ne amoon titre bi te da koo jàng. waaw d'accord mais ba léegi du benn. voilà donc dama lay wax ne que bu ñu wax ne que parce que nit ki dafa am titre que moom moo war a wax keneen ci war a wax. non kenn waxu loolu non loolu moom kenn waxu ko mais dama ne. def na fi léegi allusion comme quoi que ne moom waxu xam-xam la bëgg a wax mel ni fii xam-xam génn fi. waaw mais wax kan moo fi amul xam-xam fii. xam-xam dafa bëri façon Marie-Jeanne